kii mooy Moussa Ndiaye moo faat bakkanu Ibou Socé foofu sa Maroc mbir yi nag mi ngi am samedi ay veeru 16h. les informations nag ñoom ñaar jote woon na ci jote bu ndaw mais problème bi jeexoon na. mën a jamee nag moom ak benn copain daal di koy jël daal di koy dugg si oto pour bugg ko yóbbu si hôpital bi tudd Xel Xasimi ba mu demee nag ba foofu dañ fa bëggoon a bàyyi ki nga xam ne moo di Ibou daal di daw mais heureusement hôpital bi am na haute sécurité ndaxte dafa am ay policiers yoo xam ne dañ faa nekk uniquement pour surveiller hôpital bi. si lañ leen gisee nag bi leen gisee si lañ leen jàpp si la ni ki nga xam ni moo di Moussa Ndiaye moom moo ko rey si leen police leen jàppee ñoom ñaar ñëpp moom mi di Moussa Ndiaye ak ki nga xamante ni si moom moo doon dawal lii di oto bi moom mi di Ibou Socé nag am na ay seede yu rafet ndax nee nañ ku ko xam ko si liggéey jaamu yàlla boolewul dara ke wax alalam du ko boole kenn. moom mi di Moussa Ndiaye nag tas nga yaakaaru ñëpp tas nga yaakaaru yaay tas nga yaakaaru famille tas nga yaakaaru mbokk mu doonoon nag ku baax a baax ku ñëpp respecté ku respecté ñëpp ku daan liggéey ngir famille ku daan liggéey ngir doomu aadama baaxoon yaatoo yaru mën a dimbali nit mu di Ibou Socé nag ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla xaree àjjana